tabite asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di dellusiwaat ak yéen seen bi ñuy wax Sawtul Uqab TV la voix de Jaxaay téere bi ñu jàngale nii nag mooy téere bi ñu wax al mu'jizatul qur'aniya les miracles du Coran leçon tey bi mi ngi ci ni yàlla bind doomu aadama ba léegi ñu koy wax atamayus la distinction beddeeku beru ber si yoonu bopp bismillahi rahmaani rahim nee na ya'isu day dund fi aalamina suñu àddina bi allazi huwa kawkabun benn planète la maliun bu fees dell bil xayaat ak dund lu nekk fiy dund ci mbindeef yàlla yi anwaaun ay xeet yoo xam laa tux sa kenn mënu ko tënk xam ñaata la minal kainaat yi ay les êtres vivants yuy dund wahidaatil xaliyat yoo xam ni kenn ku nekk sa cosaan benn cellule kese la woon jamiuha tatakasaru muy dolleeku en tariqil inqisam di partage wu di yokk mat ay milliards de cellule bu ne am lu ñuy liggéey watu kawwinu nusqatan anha ko defee ñuy former ay copie ci benn cellule bu former ay copie di sotti rek di teg asna inqisamiha jamono bu ñuy partage wu aljaninu nenn bi ci biir yaayam embryon bi annaami bi nga xam day màgg fii rahimul ummi ci biir ruhumu yaay bi yabda mi ngi commencé alxayaatu dundam bi xaliyatin waahidin ci benn cellule te takaasar bu ko defee muy gën di bari di dolleeku di partage wu haadihi al xaliyatu cellule bi nasfi nafsiha day exploser boppam tëj nekk ay morceaux yu bari kazalika nii lay def wa huna law laa tadaxulu tanzimin xaas bu lu wonti benn programme spécial bu def intervenir fii la lazima kon day war jara inxisaama kon bu ñu partagé woo yaani inxisaama xalaayal mawludi partagé wu cellule nenn bi zuhuru kotlati laxmi lay jur gis nga benn morceau yàpp bu feeñ rek mu àll fotin bu ñu dajale min xalaaya ci ay cellule mutasabihati yu nuroo wala sa insaan nekk doomu aadama mooy sosu ab lumbu deret boo xam ne ci loolu lay continuer mooy sosu waaye am na programme bu def intervenir dugg ci biir liggéey bi lakinoo laa yasilu shay'un ka haza lii du am ci kàttanu yàlla li anal xalaaya parce que cellules yi laysat aatilatan nekkul ñu tumu rànk ñu bàyyi leen seen bopp de ila haza al hadd benn yoon bàyyiwuñu leen ak seen bopp bal tabda'u ak nutfatu wal buwaydatu cellule bi nga xam ne mooy jóge ci góor gi ak ovule bi nga xam ne mooy jóge ci ndaw si ba'dal iltiqaay ginnaaw ba ñu defee contact ba daje bi asaabi'a ñu am ay semaine dañuy commencé bi tamayus cellule commencé de beddeeku an ba'daha benn bu ne beddeeku dem ci sa liggéey bi amran xafiin ndigal bu làqu yow kese lañ koy déy la ngay wuti loo foo jëm looy liggéey waxtee dañ koy jox li kullin minhuma kenn ku def say cellule la jox ci loolu ngay liggéey mu yumkinu naa gis nga boo yoroon tey benn télescope électronique bu neexee am sahir ñu nga seetaan haza taxir changement bi allazi yuaddu dañ koy jàpp mu'jizat muy miracle bu rëy la dal ulama yi scientifique yëpp d'accord nañ ci fal xalaaya allati cellules yi nga xam laa waaye la amuñu xel de saraat ñu ngi commencé bi insail aada yi commencé nag di sos cëri doomu aadama war am organes yi ak daaxilit yi nekk ci biir wala hëykale ak squelette bi commencé di dajale di sos wa dimaax commencé di defar lan cerveau bi yuur gi ha huna bada fii lay commencé takawun xalaaya dimaax ay formation dégg nga cellules yi nga xam ne ñooy waral yuur doomu aadama am daaxil faraaxe nii ci diggante ñaari espace vide wa hakaza yumkinu an sahido man nga ko gis fii suratul multaxata ci photo boo xam ne ñu ngi koy photo bil mijhar électronique yu bayyinu muy leeral bidaayat te sakkul dimaax yuur nan lay sosoo cerveau doomu aadama nu muy sosoo bu fi nihayati hadal insaan ginnaaw bi mu sosoo ba pare sa yusbihul aljaninu da nga gis nenn bi am za asrati milliards ay fukki milliards min xaliyat dimaax ci ay cellules cerveau bopp bi wa yumkinu na anu sahila aydan xalaaya dimaa i cellules yi waral deret am deret kenn mënu ko liggéey ku dul yàlla kenn mësu ko liggéey te kenn du ko liggéey ku dul yàlla nay leer deret yu daafu bu ko defee dañ koy daal dañuy renforcer li majmuati xalaaya dimaa i cellules yi liggéey deret bi fii kulli daqiqatin benn minute bu nekk mi ata alfi xaliyatin jadida téeméeri junni ci ay cellules yu bees par benn minute bu ne lañ leen di renforcer taalamu kayfa tatasarrafu kenn ku ne xam na ban réaction ngay def way laa ay tarjo fan nga jëm maa ayil xalaaya ana yan cellule yajibu an tartabite nga dem ànd ak ñoom
ñu ngeen ànd liggéey kullu xaliyatin cellule bu ne tajidu day fekk makaanaha palaasam day trouver palaasam bayna ihtimalatin day gis ni benn carrefour boo xam ni day mat junni waa ban la ci war a jaar la xasra laha ëpp na sax junni walakin tartabitu ma alxalaaya toujours moom bu déparé day ànd ak cellules yi allati yajibu an tartabita maaha yam war a àndal kese lay àndal wu yojudu fi dimaax gis nga yuur cerveau doomu aadama am na mi atu trillion wasla 100 milliards cellules nerveuses ay caas ay buum ay raakol ba muy lan téeméeri milliards ci ay cellules nerveuses wali tastati alxalaaya pour nag cellules yi ñoom ñu mën nag sun at trillionaatil waslaat pour mën a liggéey milliards yu bari yi bi saklin sahi ci forme bu normal yajibu an tamlika jaadu woon na ñoom ñu amoon aqlan xel moo xam ni ya foofu day dépassé aqalal insaan xelu doomu aadama mënul xam loolu kon waroon na ñoom lépp loolu bi kasirin xayra annahu waaye na ñoom laysa lil xalaaya haadihi ayu aqlin amuñu xel sax far bokk laysa faqat xalaaya dima nekkul ni cellules yi liggéey cerveau kese bal kullu waahidatin min al xalaaya mboolem cellules yi al mutakaasir yi nga xam dañuy dolleeku min inqisamiha bu ñu séddalewu daaxilal janin ci biir nene bi taxum kenn ko di ñaa ngi taxaw bi rexilat ci benn tukki min awali makaanin place bi nga déparé te kawanat min fa nga formé yaa ngi dem naxwal noxta jëm ca benn coin ci biir yaram alita ba nga xam ne yeji bu war na antata waajo dafee nga placé fa bu kullu waahidatin benn cellule bu ne te jidu dana trouver al makaanali si place bi nga xam ne xottite moom nañ ko traceel en tant que fii mu placé fa wa hunaaka taqumu bi irtibaatil xalaaya ñu commencé nag am relation seen diggante yi war a séq allati yajibu an tartabita maaha yi ñu war a séq relation ñu commencé nag def seen mbootaay hasanan bien hadihi al xalaaya cellules yi laysa laha ay waayin amuñu xel de léegi nag fa man yulhimuha kan moo leen dey hadihi al xitat plan bi azakit bu intelligent bi ne lii lañ war a def kayfa taqumu jamiu hadihi al xalaaya al mutasaabihatu cellules yu bari yu nuroo yi nan leen def ma baadiha bi relatin kenn ko ni jël sa tukki bopp ak fan nga jëm wa ka annaha talaqat amran dañoo am ndigal min makaanin waahid ci benn ordre bu jëkk ci benn camp militaire soldat yi war a jóg jël seen ngandaay dem wa tasabu kulluha ila amakina muxtalifa kenn ku ne dem ci place yi wóote yeen la yebal li taxamil pour ñu liggéey ala takwin aada in muxtalifa pour ñu laan former organe yi doomu aadama bi haza yubayinu bi saklin waadi day leeral bu leer ne anna hazi al xalaaya al mutamasila cellules yu nuroo yi xalaaya la taarifu ma satafalu ñoom dafa mel ne xamaguñ li ñu war a def de al xalaaya al mutamasikatu gis nga cellules yi nga xam ne ñoom dañoo rabbaloo ak yeneen cellules yi nga xam ne DNA wirasiyatun la kulluha ay chromosome ñooy xam ne ñooy waral doomu aadama am lépp lu sos ci doomu aadama ci chromosome lay amee yu sakkalu baaduha yenn ñooy dem liggéey ñooy defar dimaax cerveau bu baaduha yenn yi ñooy dem defar alxalba xol bu baaduha yenn yi ñooy dajaloo seen mbootaay de seen usine entreprise la yu sakkalu aada doxa yenn liggéey organes yi ci des yeduma attaque wiinu fi rahimil umi den day continuer di former dégg nga ci ruuxumu yaay bi tabda u baadul xalaaya gis nga am na cellules yoo xam ni al mutaxayyir dañuy soppeeku ñu commencé na bil inxibaat yi wal inbisaat yi li ñuy wax la système ak la gestol commencé di ngëbu ak di bàyyi commencé di ŋaaŋ ak di ŋepp commencé di xool ak di xeppi duñu dal de ci diggante loolu ñu dund ci diggante boobu faj attan nga gis ñu commencé def noonu wa ba'da zalika après te temu daal di dajaloo mi aatu alaafi hasil xalaaya cellule façon cellule bii ñu dajaloo fi makaanin waaxid ci benn place ku leen fa yebal kenn ku ne boo dem tàgg sa morom de dañ fa dajeendoo ñoom ñëpp li tu kawinal xal ba ñu formé xol kër hasil xal ba gis nga kër bi cellule yi seen cosaan doon ngaa ak a ngeppi ak di xool ak a xeppi ak nga xam ne ñoom duñ dal sa yastamiru bil xafxaat moo tax xol continue di bati tawaalal omri en tant que doomu aadama ngi dund ci àdduna wa yumkinu naa ñun mën nañ annu sayri ñu gis mu'jizatan kabiran benn miracle bu mag jiddan wahi alxalaaya lati mooy yi nga xam ne saxla dañoo beru an baadiha fil asli kenn ko de beru ne wahi xalaayal oroox mooy cellules yi nga xam ñooy liggéey neeri siditu doomu aadama wa hasil xalaaya faj atan ci mbetteel tabdoo dañuy commencé bi te mas ko jafandu bi baade kenn ko jafandu ci sa morom wa tuqimu irtibaataat ñu formé ay benn mbootaay fi ma bayna ci seen biir de watu sakkilu xalaayal oroox
bu ko defee ñu daal di former cellules yi nga xam ñooy war a siddit ak neer ayna taallamat hadihi al xalaaya mais cellules yi fan lañ jàngi ne dañoo war a wujjo ba takwinal urux ñoo war a former ay siddit wa kayfiyatul qiyaam bi hada alors ban façon lañ mën a taxaw pour def li ku leen ko sant hadihi min al asilati allati min bokk ci question yi nga xam ne lam tajid jawaaban laha ba léegi amaguñ tontam fil awsaat al ilmiya ci ëttu science fi nihaaya ci mujj gi nag tasnoo daal di liggéey xalaayal oro cellules yi doon liggéey siddit yi neer yi nizaama boobin nga gis ñu daal di def benn programme bu daal di defar ay tiwo raayatin tiwo yu yéeme ay raakol de laysa alayhi amul ci raakol yu ay soxbin est-ce que xam nga ni siddit amul bën-bën raakol yi yóbbu deret di yóbbu lu ne ci biir doomu aadama amul bën-bën raakol bi yóbbu ndox am na bën-bën de bi yóbbu diw am na bën-bën mais raakol yi ci doomu aadama amul ci benn bu am bën-bën asadhu daaxili yu leel oroox gis nga surface bi ci kaw raakol bi am la su dafa rattax wa ka annahu suni'a bi yadi saani' maahir dafa mel ni benn waay bu am compétence moo defar raakol yooyu nizaamul oroox ar-raa'i' haza nee na programme siddit yi lu yéeme lii sa yabda min commencé ba'da muddatin ginnaaw ab diir bi naqli dami bu nekk si nga gis ñu commencé def seen liggéey di toxal deret ji ila jamii anha'i jisbil janin di ko yóbbu ci mbooleem yaramu nenn bi bépp fuy dund ci yaram rek deret dina fa àgg fu dundul fu deretul àgg loolu dundul catu we sa we bu sëqee kaw gi deret du fa àgg sa kawar catu karaw bi deret du fa àgg waaye bul ko buddi boo ko buddee fam sax am na kawar mais kaw amul kaw bu dul loolu rek deret ji raakol dinañ ko fa yóbbu fu deret àggu rek loxo ba dee cër booba dee wa yabluxu toolu sabakatil oroox gis nga cellules yi nga xam ne ñoo nekk ci doomu aadama di ay raakol boo ko dajalee kulliha mat na 40,000 kilomètres 40,000 kilomètres 40,000 boo ko lonkale woon di ko lonkale dina la jox 40,000 ci ay kilomètres te wa hazihi al masafatu distance bi tusaawi toolal kaamila li muhiti masafatil ardi gis nga suuf si dijjaay bi boo jëloon benn buum di ko natt dina la jox 40,000 kilomètres 40,000 ci ay kilomètres benn buum nga laxas ko bu wër suuf si bu 40,000 kilomètres cellules yi nekk ci benn doomu aadama boo ko lonkale woon dina la jox loolu ci guddaay la ilaha illa yastamir numu fi batnil ummi neen bi commencé nag di màgg ci biir yaay bi doona tawaquf dootul taxaw mu ko ne màgg wa tasilu atraful janin bu ko defee ciiri nenn bi commencé nag di mat nag fii nihayatul usbu'il xaamis ci juróomeelu semaine bi ci lay commencé ci lay cër yi mate ila marhalatin yim gën a ru'yata nga xam ne boo xool di nga mën a gis ne les cër la waaye saro ngis mu commencé fañ natuun ay njebit yoo xam ne sa yës bu yadda njebit yoo xam ne lii mën a nekk loxo cër yu guddi yi ba'da muddatin ginnaaw diir tab doo commencé ba'dul xalaaya bi sunal aydi commencé liggéey loxo yi ila ana waaye nag yaqumu qismun min al xalaaya am na benn partie ci biir cellules yooyu ba'da muddatin ginnaaw ab diir bi amalin muhayyir jiddan benn liggéey bu doy waar la ñuy def ku leen ko sant taqum alaaf min haazil xalaaya ay junni bi tadhiyatin jamaa'iyatin ay cellules ay dañu xaru ñu dee tora waay limaza tuqaddimu al xalaaya anfusaha pourquoi ñoom ñu joxe seen bakkan hazi tadhiyatu parce que ñu def sacrifice seen bopp xaru taxdumu hadafan muhimman am na benn bii bu am solo bu muy liggéey jiddan ajsaamul xalaaya al maytati gis nga yaramu cellules yooyu dee ala xatin muayyan toujours ñoom dañu mànkoo nekk ci benn voie darooriyen ku bokk ci ku nangul dugg ci voie bi ku nanguwul dugg ci voie bi doo bokk ci ñuy xaru li takwinil asabi pour ëllëg ñu mën a former ay baaraam parce que diggante baaraam yi dafa war a am lu vide waru taqaloo yooyu xaru nag moo waral doomu adama baaraam yi am juróomi baaraam yu taqali ko wa taakul al uxra yeneen cellules yi dund ñoom dañuy lekk cellules yooyu dee alxalaay almayita wa tatasakkalu fi hadhihi al manatiq al faraxaat bu ko defee diggante baaraam am espace allazimat yoo xam ne mënta ñàkk baynal asaabi ci diggante baaraam hasanan liggéey bi rafet na limaza taqumu alaaful xalaaya mooy laaj lan moo tax junni cellule taxaw temm nag bi tadhiyatin bi nafsiha ñuy sacrifice seen bakkan ka haasi comme nii kayfa taqumu alxaliyatu bi tadhiyatin bi nafsiha li yusbiha at-tiflul mawludu ngir xale bi ndeysaan nar a judd bu juddee am za asaabi nekk amee ay baaraam fil mustaqbal bu juddoo min ayna arafat alxaliyatu annaha bi haasi tadhiya ñoom nan lañ xamee ni sacrifice bi ñu def nii tax du mu hëdëfan
ñi ngi defar benn bii objectif bu am solo ka haza kullu haza yuwaddihu marratan ukhra li lépp day leeral ni anna jamii al xalaaya al mukawinati l insaan mbooleem seli yi liggéey doomu aadama mu wajjihatun da leen orienté min qibalillahi da leen orienté dañ leen ñu orienté lañ de la part de Dieu ki borom bi moo leen orienté li ñu war a def nii wa fi haadihi asna ci instant bi tabda u baadul xalaaya yenn yi commencé bi sun isaax liggéey yeel tànk yeel kayfa taarifu al xalaaya selil kan moo leen wax ni anal jëneen a nenne bi ëllëg sa yaxtaaju ilal masjid dafa aajoo dox wa roxma zalika tatakawunan saax wal arjilu fi tilkal marxala tànk ak yeel mi ngi sosu ci étape bi fi haazil marxala baada 4 asaabi gannaaw bi mu amee 9 semaine tatakawunu xufratan am na ñaari pax fii jaanibay rasil janini ñaari pax yu jékki-jékki sosu jékki-jékki xóot sosu ci ñaari côté bopp nene bi fii haataynil xufratayn ci ñaari pax yi tansul nga gis mu commencé sos al aynaan ñaari bët yabda'u tasakkulul a'yuni ba di commencé sosu fil usbu'i sadis bu nene bi amee juróom benn semaine haysu ta'malu al xalaaya nga xam ne seli ñoom ñu ngi formé tawaalal ashuri ci biir mboolem weer yooyu dim na xottatin benn plan boo xam ne la yastawibuhu al aqlu xel sax na mënu ko comprendre wa takawinu aqsamal ayni bu ko defee ñëw daal formé partie bët al muxtalifati cër yu wóote bi tataabu'in ratib benn séquence organisation bu doy waar tasna'u ba'dul xalaaya ñoom ñooy defar ñooy defar alxarniya dañuy wax la cornée mooy weex-weexu bët cellule loolu la ñuy liggéey dajaloo ñoom dañuy dajaloo ba bari daal sopplu seen bopp alors couleur bu weex tal ñoom ñooy nekk lan xarnu weex-weexu bët wa ba'daha yenn yi alxadax nekk uggu bët wa ba'daha yenn yi nekk alxadasa mbaru bët taqifu kullu xaliyatin inda wasuliha ila xaddi intihai al qism lazi yatawajabu alayha te mbaru bët bëkkat ba àggee fañ ko limité du continuer dañuy arrêté mbaru bët mënta gudd bay lang sunuhu wa tansul aynu al mukawana bu ko defee yenn sili daal di sos bët mi nga xam ni ñu ngi ko formé min 40 tabaqatan muxtalifa gis nga bët am na ñeen fukki kuus yu bokkul kuus bu ci ne rek buñ ko laalee nga am problème bi saglin kaamil wa hakaza fal aynu lati nee na bët mi nga xam ne tu addu afdala caméra mooy caméra bi gën fil aalam ci àdduna dox loxo ñu ngi ko bind fii batnil ummi ci biir yaay minal adam te amul woon jóge ci néant faqad xusiba dañoo calculer bi anil insaan naka doomu aadama bii alisi bi nga xam ne su yoolu du nar naa juddu xiinama yaftahu saabu ubbee ay nahi ñaari bëtam suy waajihu dana jàkkaarloo ko aalaman benn monde mu lawanan bu am ay couleur liza xuliqat aynaahu moo tax ñu bind ñaari bëtam moo tax naas bay ni ñu dëppoo benn monde boo xam ne bu xoolee dina gis couleur yi ndeysaan waxad xusibat al aswaatu nee na réglé waale nañ kaddu am na wa anghaamu riir am na allazi sa yastamiu ilayha aydan nenn bi bu génnee dana déglu son yooyu moo tax ñu fa al uzunu nopp selil forme nopp allati sa tasmau haazil aswaat ñooy dégg kàddu yi tan suun nopp mi ngi soso fi batnil ummi xaytu sakkilox alxalaaya selil ñoom ñooy formé afdal jihazin appareil bi nga xam ne mooy bi gën a baax daaxitin boo xam day filtre lil aswaati son da koy segg ala wajil ard ci kaw àdduna nopp wa kullu haza yuskiruna maratan uxra dañu fàttali ne anna sama gis nga nopp wal basar ak gis nopp li wax l'entendre ak basar gis la vision min na ni'am mi ngi bokk li ñuy wax la bénédiction mooy xéewal gu mag alkabira allati manhaha allahu taala al insan yàlla may na ko doomu aadama wa ila zalika yusiru lahu azza wa jalla borom bi nee nañu ak mag wallahu axrajakum moo leen génne min butuni ummahatikum seen biir yaay laa taalaman fekk xamu leen woon say an dara wa jaalakum mu defal leen seen biir yaay asam a digg wala absar ak gis wala afid ak xol ngeen mën a comprendre laalakum mën naa am yéen taskuroon ngeen dellu ko njukkal mi ngi ko wax ci suurat Nahl ci aaya 78 assalaamu aleykum wa rahmatullah